salaamaaleykum ami seen internet yi nii sama ko sago seen bi di Makane bi TV ñu ngi leen di ziar baax di leen dalal ak jàmm si beneen vidéo bu fekkee ne gan ngay seen ñu ngi lay wax wala activé cloche de notification bi ndax lépp luñ dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot. tey ñu ànd ak nga xamante ni mooy Serigne Bara Ndiaye bu baax mi Serigne Bara Ndiaye tey loo ñu àndil tey. léegi naa la jox révélation bu neex a neex. mu ni. léegi naa la jox révélation bu neex a neex. ah révélation boobu révélation kooku mu. Farba Ngom moo nekkoon seefu jumukaayu Eumeu Sène. Farba Ngom waaw. Farba. wallaay la sim Farba moo yoroon jumukaayu Eumeu Sène laaj ko Eumeu Sène. Farba ko moom Farba moo yoroon jumukaayu Eumeu Sène. maa ngi doon ànd ak Farba Ngom mel ni mii. Farba Ngom mel ni waaw. bii nekk ci président Macky Sall député. Farba Ngom bu baax Farba Ngom amul lu ñu deful ci mbapat maag moom mooy dégg amul fu ñuy jaaru ci mbapat. Farba Ngom waroon taal oto ñu def ci essence. heure bu jot bu la jug la làmb rek la xam ne du bëgg làmb. mais su ma amul ku ko gën a xam làmb. ci gars yi moom Farba Ngom ñu doon ànd ba bëriset. ñu daa bëgg di fanaan ba bëriset maag moom. am ay jaar-jaar yu doy waar maag moom jaar-jaar yu doy waar. dama daa ñëw ba këram dama fa bëgg a lekk damay ngoon balaa maa dem ba pare ñu teg. ñu lekk jël suñuy affaire teg ba préparé ànd dem mbapat mu mus a dem nag ba arène ñoo dem ànd. ba tey relation mu ngi continuer. waaw léegi xëy nag gise bi mi ngi raar bëreetul ko nu bëree woon quoi donc ku ci nekk rek aussi waaw te tamit aussi xëy na yàlla taxal na koy doog a tàgg ba tamit aussi dañuy am coopération yi mais combat yi ñu bëri tamit suñu waree gisee rek wala ñu war digg di jël téléphone am woo suma kanam itam dinaa ko woo mais maag moom suma début mbapat ba fin ba arène ñoo ànd. Farba ak Eumeu daan nañ bokk lal moo daan yor ab Airbus di ko ci yóbbu dégg nga Farba moomoon Airbus bi fu ñu dem Farba yaakaaroon na ne àdduna mooy yëngal biteel bi ba mu fuur mu sotti ko. barke alxuraan tamit ngi nii ci palais bi di conseiller Macky Sall moo tax sëñ Xaadim gëm sa bopp rek booy pus di dem. Farba Ngom moo yoroon jumukaayu Eumeu Sène du ko weddi. wallaay lay la loolu la daan liggéeyee de avant yii yëpp di xew moo ko maa daan ànd de. moo daan yëngal butéel ba mu fur. danaa dee ko doon dee ko yëngal waaye dee ko yëngal Emba taxawal ba sotti. maa ngi fi far laaj ko am. loolu moom il faut moom ñu jël laaj ko am. ñu ànd ñu doon bokk benn néeg ñu doon bokk lépp maag mosuma. bon tey sama gars yi loolu lañ leen indi na tey si li nga xamante ni mooy biir vidéo bi.